asalaamaaleykum gars yi vidéo tey bi dama leen di wan nan ngeen gisee message bu leen envoyé ba pare supprimer ko maanaam nan ngay def bu la envoyé message supprimer ko pour tous nan ngay gisee message boobu mën nga koo def ak ñaari astuce benn bi ci sa paramètre Samsung la bu fekkee téléphone Samsung nga yore mën nga koo activer à chaque fois bu la envoyé message di nga mën a gis message boobu mais écrit bi rek ngay mën a gis bu fekkee ne da nga bëgg a gis vidéo bi ak photo bu la envoyé pare supprimer ko pour tous nan leen wan ci fin vidéo bi benn application boo xam ne dafa efficace ci pour gis ay message yu ñu supprimer seetaanal ba vidéo bi jeex pour nga mën a découvrir application boobu léegi bu fekkee Samsung nga yore bëgg chaque fois message bu la envoyé supprimer ko nga koy gis da ngay dem ouvrir sa application paramètre boo ouvrir sa application paramètre nga ñëw ci notification bu fekkee Samsung nga yore nga dem notification boo ñëwee notification nga wàcc sa loxo ba ci suuf fi mu def paramètre avancé boo ñëwee paramètre avancé nga dem ci historique des notifications boo ñëwee historique des notifications boo ñëwee day def désactiver nga activer ko boo ko activer message bu la mënti envoyé dina affiché fii comme par exemple ñu jël sunu beneen téléphone bi envoyé message ci numéro bi ngeen xool après ñu supprimer ko pour tous léegi gis ngeen message bi ñëw na bonjour MLD Pro léegi ñu supprimer message bi pour tous léegi gis ngeen message bi supprimer nañ ko pour tous léegi dañuy dem application paramètre bu ñëwee paramètre gis ngeen message bi moo nekk nii gis ngeen bonjour MLD Pro ni ngay def à chaque fois bu la envoyé message ni ngay def di gis message bi affiché même bu dul WhatsApp Instagram yëpp message fu la mënta envoyé ci sa téléphone dafay affiché bi mais fii doo mën a lire audio doo mën a lire vidéo doo mën a lire photo bu fekkee da nga bëgg a lire photo vidéo ak ay audio da ngay télécharger benn application balaa ñuy continuer vidéo bi bu fekkee gan nga ci chaîne YouTube bi mën nga abonné activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis bu fekkee tamit da nga ñu bëgg a rejoindre pour may chaîne YouTube bi doole mën nga bës bouton rejoindre bi chaque fin de mois nga jàppale ñu 500 francs wala 750 wala 1500 francs boo ñuy rejoindre da ngay bës bouton rejoindre bu fekkee 500 francs bi nga tànn nga bës bouton rejoindre bi après nga bës nga dugal sa numéro carte bancaire bu fekkee jamono nga yore wala beneen carte bancaire léegi dañuy dem ouvrir application Play Store pour ma wan leen application bi ngay utiliser pour mën gis vidéo wala photo wala audio bu la envoyé nga mën ko lire wala document bu la envoyé nga mën ko lire chaque jour heure bu la neexee léegi da ngay dem ouvrir application Play Store boo ouvrir application Play Store application bi moo nekk nii récupérer les messages effacés dinaa ko def ci description vidéo bi léegi ñu bës installer ngeen installé application bi ñu patienté application bi installé wu bu fekkee yoroo Samsung tamit mën nga télécharger application bu fekkee sa téléphone amul ci première astuce bi deuxième astuce bi téléphone yëpp mën nañ ko utiliser même bu fekkee iPhone nga yore léegi nga ñëw ci ouvrir l'application boo bësee ouvrir nga patienté affaire bi chargé application bi nag dafa bëri ay publicité léegi ñu bës close léegi ñu patienté léegi boo ñëwee fii lim lay njëkk a laaj mooy langage bi nga def ko français bu fekkee anglais nga dégg mën nga ko bàyyi anglais wala arabe wala mais ñun français lañ koy def après ñu def ok fële ci kaw léegi boo ñëwee nii la plateforme bi di indi léegi nga bës commencer léegi boo bësee commencer mun la version premium maanaam version pro bi mais dañuy bës flèche bële boo fekkee da nga bëgg a jënd version pro bi tamit mën nga ko jënd version pro bi day tax du am publicité da lay déverrouiller version premium bi comme ça application bi yëpp bu complet texte yi daf lay récupérer données yi rapidement léegi ñu bës flèche bële ci kaw léegi après ñu bës autoriser mu yóbbu ñu suñu fichier ñu utiliser sa fichier ñu autoriser ko ci biir mes fichier bi pour photo wala vidéo bu ñu envoyé mu mën a ñëw fii directement ñu bës autoriser léegi bu ñu defee autoriser ba pare ñu defaat accès aux notifications pour mu am accès suñu ay notification ñu def autoriser ñu ñëw fii ñu autoriser waat application bi ñu bësaat autoriser après ñu def retour fii tamit ñu bësaat autoriser ñu bësaat même chose autorisé
après gis ngeen autorisation yi mat na plateforme bi nii la mel léegi boo ñëwee bu fekkee WhatsApp nga yore WhatsApp normal nii lay mel bu fekkee WhatsApp GB nga ñëw tamit mën nga dem ci beneen partie bi WhatsApp GB gis ngeen tamit partie WhatsApp bu fekkee application WhatsApp GB nga yore tamit mën nga ko utiliser léegi ñun application WhatsApp la ñu yore ñu ñëw WhatsApp bu ñëwee WhatsApp par exemple ñu ñëw discussion léegi bu ñëwee discussion gis ngeen yi la lay wax pour ngeen autoriser ko comme par exemple ñu envoyé ci numéro bi message léegi envoyé nañ message bi envoyé nañ WhatsApp bi message léegi dañuy ñëw ci discussion gis ngeen mu ni message bi lañ ko envoyé coucou te supprimer nañ ko fii ba pare ñu dem vérifier ko ci sunu application WhatsApp gis ngeen message bi supprimé wu na te buñ delloo sunu application bi gis ngeen message bi affiché wu na nii coucou partie discussion moom message rek ngay gis comme message écrit bu fekkee ne da nga bëgg gis photo wala vidéo bu la envoyé supprimer ko nan nga koy gisee ci biir application bi da ngay ñëw ci fi mu def média boo ñëwee média gis ngeen mu wax la autorisation yi ngay def mooy autorisation yi ñu def bi ñuy doog a dugg ci application bi léegi dañuy envoyé photo ci application bi ñu xool ba xam buñ ko supprimer photo bi dina affiché wu wala du affiché wu gis ngeen photo bi moo nekk nii léegi dañuy supprimer photo bi pour tous léegi ñu dem vérifier ko ba xam ci application photo bi nañ ko gis wala duñ ko gis léegi gis ngeen supprimer nañ photo bi pour tous léegi dañuy dellu ci application bi bu ñëwee ci application bi ñu dem ci média bu ñëwee média gis ngeen supprimer nañ message bi pour tous mais photo bi mu ngi fii ba léegi nii photo bi des na fii ba léegi nii bu fekkee vidéo la tamit même chose la da ngay ñëw ci vidéo ci suuf nii photo da ngay ñëw ci vidéo boo ñëwee ci vidéo tamit pour la envoyer vidéo supprimer ko da nga ko gis bu fekkee audio la tamit da ngay ñëw ci partie audio bu la envoyer audio tamit supprimer ko da nga koy gis fii bu fekkee tamit document la même chose tamit da nga koy gis mooy ay sticker tamit da nga koy gis ay gif tamit da nga koy gis yëpp loolu la mënti envoyé ci sa WhatsApp supprimer ko yow di nga ci am accès di nga xam lan la envoyé te di nga ko gis comme par exemple ñu envoyé kii benn vidéo gis ngeen envoyé nañ ko benn vidéo léegi dañuy dem WhatsApp vérifier ba xam vidéo bi ñëw na gis ngeen vidéo bi moo nekk nii gis ngeen vidéo bi moo nekk nii léegi dañuy supprimer vidéo bi pour tous comme niñ ko defee ci photo bi léegi gis ngeen supprimer nañ vidéo bi pour tous dañuy dellu gis ngeen vidéo bi supprimer wu na pour tous dañuy dellu ci application bi application version gratuite bi dafa bëri ay publicité léegi bu ñëwee ci application bi ñu dem ci média même chose comme photo bi léegi bu ñëwee ci média ñu dem ci partie vidéo gis ngeen vidéo bi ñu envoyé moo nekk nii te supprimer nañ ko suñu WhatsApp pour tous bu fekkee audio la tamit même chose comme ni ma leen ko waxee bu fekkee document même chose ay sticker tamit même chose lu leen envoyé ci seen WhatsApp supprimer ko pour tous di ngeen ko mën a gis gars yi li moo nekkoon vidéo tey bi bu fekkee vidéo bi neex na leen bu leen fàtte abonné activer cloche bi partage vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole tamit bu leen fàtte di like vidéo bi mooy tax YouTube di percer suñu ay vidéo pour ñeneen ñi mën ci jot tamit boo ñu bëggee rejoindre tamit comme bouton rejoindre bi da ngay ñëw fii def merci boo bësee merci tamit nga rejoindre suñu communauté maanaam bu fekkee vidéo yi ñuy def neex na la nga comme bëgg ñoo yokk doole da ngay ñëw fi mu def merci boo ñëwee merci nga envoyé ñu loo ñu mën envoyé suñu chaîne YouTube gars yi kon ba beneen yoon incha allah.